ba tey ñu wéyal waxtaan bi dugg rek ba tey doon jéego ñu dugg ba tey ci li nga xamante ni moom mooy actualité bi wax digg Wally Seck ak ki nga xamante ni moom mooy Keba Seck papaam la waaye nit ñi ñu ngi def li nga xamante ne moom mooy concurrence ci ñoom ñaar ci jamono boo xamante ne Keba ak Wally yu ñuy def wuute na waaye nit ñi ñu ngi def ne kii moo dàq way wala kii actuellement moo tegu ci raay ak yooyu loolu naka nga ko jàngate ci musique. ma daloon Sidi Diop ak Wally Seck man ci dëgg rek lay dox Sidi macha allah maa ngi koy ñaanal jantal boy ak label boobu suba teel Matar Diop sama gaayen la maa ngi leen di bëggee di leen ñaanal Wally encore une fois foofu du match Keba baayam la Keba lu mu ko mënti waxal baayam la te bu mu soiréem yooyu muy def di ko peut-être je sais pas dañu doon gaaruwaale Keba xaw ma karab di yëkkati xaalis di ko jox Assane Ndiaye ci kaw scène bi ngistal boobu la war a bàyyi boo waree jox Assane Ndiaye xaalis na ko jox sutura ak parce que baayam la noonu je pense que rafetlu ma ko genre wanewu la ñu ngi koy wax ci suuf nag man dama koy wax ci kaw Wally ngistal yooyu la war a bàyyi Wally balaa mu laa jox xaalis nga tagal ko ay maamam nga jay ko mu lay soog a jox xaalis loolu moom nature am la ñiy ànd ak moom ñëpp di ko jay da leen di jox boo ko waxee dëgg peut-être ci suuf mën na la bañ a jox man daf may jox tabaski bi jox na ma tout ça mais toujours moom dafa war a bàyyi di joxe devant public di la joxe nga koy jay wala nga koy yëkkati pour mu jox la non moom am na lu ñu waxante woon ci suuf defu ko ok mais lan la bëgg ma wax ko ci kaw pour mu def ko non moom lépp lu ma war a defal mérité naa ko parce que man dama ko nekkaloon ci audiovisuel bi ci télé bi anytime imposé ko 2S fi ma nekkoon ba ñëpp naan ma sa boy bi ma leen maay piloté sama émission sama boy bi day jàll anytime bu bëggee jàll day jàll même régi dañ ma doon wax waaye jéego changé le clip ma leen boy bi day tegal leen ma sama clip bu boy bi chaque jour boo leen remarqué dama doon teg Wally Seck parce que mooy suma boy moom lay jàpp way na ma may na ma oto daf may taral ba léegi mais toujours dama bëgg mu discret genre Birane Ndour yi laa bëgg mu mel ko Birane da lay defal ci suuf te kenn du yëg Wally la prochaine fois même bu lay may oto da koy siiwal bàjjan nag ñi déedéet loolu man maa ko koy wax ñemewuñu ko wax man maa ko koy wax te na ci jot message bi man bu ma jotee émission bi dinaa ko envoyé na bàyyi ngistal di maye di wanewu loolu baaxul ci moom nay def discrètement jamono ji foofu lañ toll boo mayee di ngistal amoo ci yàlla amoo ci yonent bi man bu yeboo bu mu ma joxati 1 franc mais li ma war a wax dama koy wax Wally Seck buy joxe na joxe discrètement yàlla bëgg na lu discret voilà di nuyu Nino Brown l'homme de Logio chéri Koumba Gueye lan ngay wax ci ñi nga xamante ne dañuy ŋàññ entourage Wally Seck ne ñi muy àndal ñëpp dañ koy jay duñ ko wax dëgg yooyu lan nga ci mën a wax parce que maa fekkee ñoom ñëpp Pawlish wax na ñoom ñëpp dañuy jay booy bi rek bu ñu bëggee dara ci booy bi dañ koy jay ñoom ñëpp tout le monde ñoom ñëpp amul kenn ko